أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñuy topp fii ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko mboolem julit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellusiwaat fii tey ci suñu émission bi di xam suñu diine ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe oustaz Mass Ndiaye ñu fas yéene tey fàttalante lenn ci sunu wàllu diine lu jëm ci wàllu koor gi mu mel ni tey dañoo fas yéene waxtaane sunna yi nga xamante ni nii wala lenn ci sunna yi nga xam ne mi ngi ci koor farata moo gën a foor mooy li nga xam ne yàlla moo ko digle sunna nag mooy li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko def wala ñu def ko ci kanamam te waxu ci dara wala mu digle ni def leen ko sunna nag doyadal ko day taxa doyadal farata sunna dañuy faral sax di wax yenn borom xam-xam yi ci réew mi ne sunna ku ko bàyyi sonn kon ëpp naa bàyyi bépp xeetu jaamu yàlla nag wala yi ci gën a bari dafa am ay farata ami sunna ba ci njàpp da ngay gis ni sëlmu raxas loxo ba si concu masa bopp raxas ñaari tànk yooyu ay farata la waaye gàllax ndiku sarax ndiku fiiru yooyu ay sunna la sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp sunna bu mu andi dañoo koo war a topp ñun xeetu sayyidina Muhammad weeru koor nag am na ay sunna yoo xam ne léeg-léeg nga gis ni ñenn ñu ko sàgganee waaye ëpp naa di sàgganee ndax ku bàyyi sunna rek boo ko toppee di nga gis ni kii li mu bàyyi am na benn jeexintal bu jaaduwul bu muy def ci moom ku koy dundal nag kooku kenn sikki sàkkawul ni yow da ngay dundal farata bokk na ci sunnay koor teel a dog bu kenn di jaayug njàmbaar naan man ñu ngi dog 19h nangam wala 18h nangam man mën naa continuer sama koor ba ci kanam mën naa dem ba gee mën naa bañ a teel a dog loolu kenn ku ne war nga koo mën waaye yonent bi bëggu ko yàlla bëggu ko am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daanu woor ba dog jot mu continuer bañ a arrêté ba xëy continuer waat ba dog jotaat am ñu ko ciy bëgg a toppandoo mu ne déedéet bu leen ma ci toppandoo ndax man yamuma ak yéen man yàlla moo may jox ma lekk yàlla moo may jox ma naan kon sallallahu alayhi wa sallam donte le mi ngi doon def loolu dafa am fu bari fu mu uute ak ñun côté boobu ne dafa uute ak ñun même bu fekkee mën nga ko sant la ko kon teel a dog sunna la kuy teel a dog ki nga xam ne dog dafa jot rek mu dog ak ki nga xam ne dog dafa jot mu xaar ba dog jot ba am une minute mu soog a dog mënuñoo yam tuyaaba ndax ki njëkk a dog dafa dundal sunna Seydina Muhammad waaye teel a dog bi nag na nga dog ci heure dog mooy kañ mooy bu demee ba jant bi sox mu leeral na jant bi dugg na instant boobu jàkka yi nodduñu télé bi wax na ko waxu ko rajo bi wax na dog jot na waxu ko jant bi daal leer na la ni sona dog jot na ndax koor mi ngi tàmbalee min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi fajar gu jot fenkuk fajar waxuma fenku jant de fenkuk fajar ba jant sox foofu diggante boobu mooy koor wala nee na summa atimmu siyaama ilal layli da ngeen mottali koor gi ba guddi jot guddi nag bu jant bi sooyee foofu la guddi tàmbalee kon teel a dog sunna la ñaareel ba ci sunna yi bari nañu dañ ciy lim lenn rek muy dogee loo xam ni dafa tooy loo xam ni rutab la rutab mooy loo xam ni dafa tooy comme tooyaayu masalan socc bu wow kongu ak socc boo xam te ni dese na ndox ba léegi socc bu am ndox bi moom la ñuy tuddee rutab loo xam ne dafa ñore ci garab ànd ak tooy boobu maanaam bëgguñu kenn dog jot ngay jël mbiskit di ko dogee wala ay dànq ki ay konkorong xeet yooyu loolu doon tele ci garab la jóge mais dafa wow dañoo bëgg nga dogee lu tooy parce que sa butit yi
bi nga wooree dafa tappaloo dem ba wow kon nga dugal ci lu tooy moo gën ci njëlbeen gi kon doge lu tooy li ngay doge it bu doonee tàndarma moo gën tàndarma bu tooy ba moo gën doge tàndarma moo gën waaye tàndarma lu mu gën bu tooy ba moo gën boo amul tàndarma nga dogee ndox Yonent bi nee na kuy dog jëlal tàndarma boo amul tàndarma nga jël ndox kon dog bu leen foog ni rek tàndarma nii lekk ko pour bànneexu nii mais ku koy lekk doonte le neexaay bi waaye di nga ci amaale sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunna yi ñaan booy dog heure bi ngay dog nga ñaan jamono bi nga tëyee sa tàndarma di dog nga ñaan boo dogee ba pare it nga ñaan boo tëyee sa tàndarma di dog ñaan gi ngay wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii maa xaddamtu wa maa axartu loolu mooy lan allahumma laka sumtu mooy yàlla yow laa wooral sama koor gi yaa ko moom sëriñ diw moomu ko de sama papa taxumaa woor de sama yaay taxumaa woor yow yàlla yaa ma tax di woor wa bika amantu te man yàlla yow rek laa gëm yow laa gëm lépp loo wax dëgg la lépp loo def dëgg la wa bika amantu wala rizqika aftartu sa wërsëg lay doge même bu ko yàlla jaaralee ci loxol Pape Mboup même bu ko yàlla jaaralee ci loxol Cheikh Gueye mu jox ma ko waaye yow yàlla yow yaa ma ko wërsëgal sa wërsëg laa doge kon nag faghfir lii yàlla nag ma jéggal maa xaddamtu lépp lu ma jiital ci ñaawteef wa ma axartu ak lépp lu ma nar a mujjee ci ñaawteef yàlla nag ma ko jéggal lii ngay wax booy dog bari na ay xeeti ñaan waaye bii moo ci gën a siiw boo dogee ba noppi lekk nga sa tàndarma naan nga sa kafe lekk nga sa mburu wala dogoo nga la nga am boo noppee it mën nga càttikaat ñaan gi bari nay façon wi ñaan zahaba zama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha allah mooy lan zahaba zama'u mar wi dem na ndax dog naa ba naan sama ndox wabtallat al uruqu sidit yi woon tooy nañu butit yi woon it tooy nañu wa thabata al ajru te leer na ma ni yàlla lim ma digoon njortu naa ni yàlla lim ma digoon fay na ma ko bindal na ma ko ndéem soob na ko ñii lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne moom ngay ñaan gannaaw bi nga dogee lii nag sunna la waaye mbokk yi sunna si am na solo de ñaan yii ñépp a waroon a jàpp li muy firi ndax nit ki sawar ci même boo ko mënul ci arab dee ko wax ci olof kon ñaan jamono bi nga xam ne da ngay dog ndax ki woor lu mu ñaan yàlla nangu ko saa yu dogee yàlla nee na ko may naa la loo ñaan ma nangul la ko kon sa ñaan googu bu ko sàgganee mukk bu fa nekk di ñaan ay yëre koriteeg ay na yu simple yooyu ñaanal loo xam te nii bu dikkee sa àdduna defaru ci waaw su dikkee sa àdduna defaru ci kon loolu ci sunna yi la bokk na ci sunna yi as-suxuuru te mooy xëdd nga dégg nag ku ne man de mënuma ko xëdd moom man wax dëgg yàlla jug fajar di lekk mënuma ko danga ko war a jéem nag ndax sunna la Yonent bi nee na xëdd barke ngi ci tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka xëdd leen ndax xëdd am na barke nga gis ko naan la man su ma xëddee dafa mel ni day tax sama boli gi su ma xëyee sama fii daal day am lu ma fii yëg loo xam ni nangam déedéet danga koo tàmmul rek ñu bari nag ñi ngi bañ a jóg di xëdd ndax taye la jóg ndax ay nelaw te boo jugee mën ngaa profité waale julli waale ci suba avant suba gi di la faat waaye ñu ci bari taye la jóg bëgg ay nelaw waaye bëgg ay nelaw ba tax laa bàyyi sunna sayyiduna Muhammad loolu ëpp na Yonent bi nag xamoon na ni am nañu naan xëdd lekk fajar mënuma ko moo tax mu ne xëdd leen doonte le guuxu ndox la xëdd leen doonte benn doomu tàndarma la kon lu mu néew jugal nga guuxaat ndox sax bu nekkee mënoo lekk mbëstën du sunna mbëstën mooy reer dem bay tëdd ay minuit wala 1h daal di lekk li nga waroon a xëdd sunna la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle muy benn yéex a xëdd tamit di beneen sunna
yéex a xëdd xëdd da nga ko war a def ci guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi boo xaajee guddi gi ñetti xaaj bu mujjee bi ci guddi gi heure boobu mooy heure xëdd bu dee guddi gi dafa nekk 15 heures de temps ci misaal 5 yu njëkk yi bu ci xëdd 5 yu ci topp kazalika 5 yu mujjee yi foofu la ñu war a xëddee kon teel a dog sunna la yéex a xëdd sunna la kon nag yonent bi nee na barke ngi ci bala nga koo xam nga woor ba digg bëccëg nga tàmm xëdd dem ba daal di karmat tey xëddoo dem ba digg bëccëg ci ngay xam ni ndeke barke am na ci ki xëdd dëgg ak ki xëddul ak ñoo yomb a xàmme ki tàmm xëdd te xëddul ak ki tàmm xëdd te xëdd 1 heure 2 heures boo leen xoolee di nga xam ni kii nga xëdd kon foofu rek même bu dul barke boo dul gis waaye barke biir moom am na ci kon sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon naa ne ay waxam du fanaan àll yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit yàlla ñu yàlla boole ci ñuy dégg wax xool la ci gën a rafet ñu topp ko yàlla ñu yàlla nangul suñu koor nangul suñuy jaamu yàlla nangul suñuy naafila in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu